What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Summer guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa, usually my town. Yeah, they call my Pap J, Ibrahim Ndao, Mustafa Mane, the good from Belgium. They call my Abubakar Jallo, you know what I'm saying? And his elder Ismail Jallo. My nigga Ginches from UK, I miss you, bro, you know what I'm saying? Di ko may Black Master Emos Demo Amadou Dame Diagne Coumba Mané tu vois Modou Fall di ko may gars yi bëggee Malathion TV yëpp tu vois ñoom gars yi tey mooy li may wax mooy je vais parler de freestyle lay doon quoi freestyle parce que dafa am benn remarque ma def quoi dama gis gars yi tey temps yi dañuy jël seen jëy yi di ko ñuulal quoi xaw ma góomu gëree la xaw ma nu mu demee noonu quoi ñuulal ko quoi léegi ñoom buñ ko ñuulalee ba mu ñuul tu vois day mel ni après ñoom day mel ni benn comme ça blessé de guerre maanaam day mel ni daal maanaam benn blessé de guerre ku am médaille ñu ku dem guerre ñëw ñu jox ko médaille wala ku dem guerre jël benn bal ñibbise ne bu ma demee guerre bi jël naa benn bal ci épaule maanaam dañ ci glorifié lu ñuul loolu noonu quoi te loolu bu ñu ci glorifié mooy la pour ñu ne kat kii kat jullikat la isaan pour kat ñu ne kii kat jullikat la affaire yooyu noonu quoi pour man la foi elle est abstraite quoi yow booy julli sa diggante ak yàlla mooy noté t'as pas besoin de montrer aux gens que man je suis pieux de par des cicatrices wala affaire yooyu noonu quoi tu vois te loolu tamit du dara parce que tey jii booy appuyer avant di teg say di këmp say loxo di ko teg bu amee contact ak sol bi bu yàggee day ñuul quoi tu vois léegi lu tax gars yi ñoom bu ñu amee loolu rek di def ay crayon pastel di def affaire ñuulal ko isaan que man ni yenn héros seen koñ quoi ñu naan kii day julli affaire yooyu noonu quoi pour man loolu ngistal la quoi pour man loolu ngistal amul benn njariñ quoi pour man tey jii yow gëm nga yàlla gëmoo yàlla bañ bu alaxira dina leer quoi yow julli bi nga doon julli dëggu na alaxira dina leer quoi fii épreuve bi la ñuy bind rek mais yàlla mooy corriger nañu bàyyi ba yàlla di corriger mais ça me fait mal quoi da nga gis ay gars yi ñëw fii tusngal seen bët yi ñuulal fii ti saa crise pour ay faux type la ñuy doon quoi meruma kenn koo sax mu def société bi quoi vraiment loolu man damay métti quoi damay métti trop may gis yenn faux type yi quoi tu vois pour man yooyu sax gàcce la quoi am na bloqué maanaam tey jii boo demee bi maanaam pour man nitu yàlla dëgg bu jullee sax ba yàlla may ko benn mandarga day am kersa da koy nëbb parce que ku yàlla nekk ci yow doo bëgg dara wane bu quoi da ngay bëgg la simplicité quoi tu veux la simplicité quelque part mais ku ci am julli ba affaire bi ñuul rek nga commencé génn def ne sa ko yow rek yaa fay jullit yow rek yaa moom nit ñi quoi tu vois donc gars yi nañ bàyyi yooyu noonu quoi tu vois julli bi jarul ñu def di ay góomu girée loolu góomu girée temps booy góomu girée jël ba kii brin almet xaw ma affaire xoos noonu quoi tu vois mais ku ko ci am rek defe ne yow super héros nga wala yow xare Badar yaa ngi woon foofu ci 3e rang wala yaa waroon benn naaru góor foofu quoi tu vois diine si pet lañ koy dund tu vois diine si pet lañ koy dund day guddal cruise wala guddal sikkim wala affaire yooyu wala ay jàllaa bi wala dem juma isaan bi noonu loolu laa wax tabaski bi quoi tu vois da ngay toog ay at sa jàkka yi kon doo fa dugg tabaski nga ñëw rek bëgg a dem wane ko dem fa julli quoi that's fake mën nga jullee sa kër quoi man sama concept la quoi tu vois waaw sama concept la quoi beneen bi may wax tamit mooy maanaam tey jii ama dag sama gars yi ñu may woo quoi Sonko falu fi dina métti trop quoi tu vois parce que tey jii dëkk boo xamante ni grand place yi ngay toog yëpp bu dee jigéen ñi ay frontal bi moo baax frontal bi isaan fi sama man de frontal infidèle moom laay seetaan bu dee góor ñi làmb la ñuy wax dóor booy pain bi booy yaa ngi gis jóodan yi duñu wax dara débat yi bu intéressant moo tax man gëm naa ne pour ñu ne dëkk bi ay dina changé parce que peu de gens sont conscients ay futilité rek la ñu ne si ay futilité rek te ça fait mal quoi ça fait mal ngay sensibiliser mais def ni tu prêches dans le désert quoi comme dit Mollah moo gën quoi tu vois ay dof dëgg nawetaan làmb jigéen ñi frontal sañse waaye yow kii mooy bomb waaye yow Pawlish gis nga kii fa ay dara TikTok non mais may God help us sama gars yi maa ngi dëgg vidéo quoi short vidéo woon nii rek dafa oto bi moom may xaar maay dem mais to be continued nañ koy eggal incha allah bëggee. li nga wax de dolli firndeel rek le comportement des Sénégalais vis-à-vis d'eux-mêmes et que boo xoolee la plupart des Sénégalais boo leen laajee yow loolu nga gën a bañ dañ la laan ay fen te ñoom boo xoolee chaque jour dañuy fen seen bopp si naka parce que boo xoolee ne ñoom même yëre yi ñuy sol il faut que ñu sol ko pour ñeneen ñi duñ ko sol pour seen propre personne le regard des autres c'est tellement important pour que ñoom dootuñ sax faale seen bopp xam nga léegi dañuy photo wu di dugal dañuy photo yu bari photo yi gën a rafet dugal ko Twitter Instagram Snapchat def ci ay filtre yoo xamante ni dañuy dem ba benn instant seen univers sax seen bopp dañuy fàtte seen bopp ak kan lañ doon en fait tellement que fëgg écran bi moo metti dañuy bëgg wane seen bopp li nga xam ne moo gën jamais ñu wane loo xamante ni naay sul te bëriwul tamit ñu ko mën tey jii am na ñoo xamante ni dañuy dem ba benn moom la ñuy wax rek boo xoolee ci phénomène narcissisme en fait ñoom ils sont tellement narcissiques dañuy bëgg wane loo xamante ni nekkul si ñoom mais le contraire c'est très rare nga gis que nit koo xamante ni day dund vraiment dundam
xam ne talul kenn faalewul kenn danaan carrément man lii laay dund lii laa gëm lii laay dund nit ñi nu ñu ko mën a gisee anyway sama yoon nekk ci c'est très rare et que comme je dis rek am na yoo xamante ni boo koy dund société da ngay dem ba benn instant da ngay fàtte sax ki nga doon boo dem ba taxaw sa biir sa kanamu seetu sax boo am na nu muy demee nga tiit ne kii du man parce que filtre yi ñoo bari comprendre nga parce que société bi moo ñu teg pression société bi daf ñu teg pression te yenn yi tamit nit waru ko nangu pour man am na yoo xamante nii pour man nit njaay waru ko nangu di céder pression boo xamante nii yow ñëpp xam nañ ne mënoo yow ñëpp xam nañ ne amoo xam-xam mais saa boo génnee di nga jéem a wan ñëpp ne maa fi raw gis nga ñii am xam-xam ñii junni dañ naan kon teg dañuy lem seen genn toog duñ ko wane fenn moom mooy wane boppam comme on dit mais sénégalais je suis encore désolé de le dire sénégalais moo bëgg fëgg écran wane lu nekkul ci boppam ci moom en plus et que ce sont des comportements yoo xamante ni nit tamit war na ko jéem a saytu xoolaat ka lan moo koy jëmale kanam mais pas ay nit ñi li ñuy gis yow amul solo yow li ngay gis sa bopp moo ëpp solo pour dire vrai quoi boo demee ba benn instant sa bopp nga satisfaire sa bopp moralement mentalement physiquement non nit mënatu la dara parce que da ngay avancer da ngay jëm ci kanam parce que am nga objectif mais chaque jour ni da ngay gis non nii sama noon nan lañ may xoolee wala waa quartier bi nan lañ may xoolee wala ñii ban bët lañ may gisee après amul sens yow bët bi ngay gisee sa bopp moo ëpp solo lépp da ngay fight pour être le meilleur nga bañ a nekk nit ñi di la gis na laan nit ñi li ñuy wax ci yow ça n'a amul raison d'être parce que fii ku def ñu wax ku deful ñu wax may wax rek ni ce que les autres pensent de toi n'a pas à devenir ta réalité be yourself moo ëpp solo loo gis ci àdduna